كما برama barama ñëw leen wuy si baay barama ñëw naa man wuy si baay barama haja fil qalbi kull shajwin dafin mawlidu shaykh inda tayban sani كل شجر دفين مولد الشيخ عند طيبان سامي mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sax ci yéen di santaat yàlla beneen yoon ci bés bi tey jii nag ñu ngi fi amoon ab benn interview muy Baye Baba nga xam ne def lu remarquable ci li nga xam ne moom mooy juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi moom mooy nit ñi dem Taïba de avant li nga xam ñoo dem Taïba jaar nañ Léona jaar li nga xam ne naka moom mooy Medina amal fa yu am solo ñaan yu am solo ak zikkar yu am solo ba tey ji ñoo ngi teewee li nga xam ne moom mooy Kossy sëriñ bi initiative bi nan nga def ba am ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah salaatu wa salaam ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an cheikhina Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa radiyallahu an cheikhi wasilati sahib al fayda Abbas Haq Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu يا همة الشيخ اغفرنا بهذا المقدر وتعطي فيه نظرة تأتي لنا بزفر أما بعد الحمد لله ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen wax ne leen yàlla ñu nattoo ñu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla ñu nattoo ñu nekk liggéeykatu Cheikh Ibrahim tuddee sunu bopp Xaadimul Fayda bëgg nag waxtu woowu noonu tur bi méngoo ko xaal bi ak maqaama bi moo tax waxtu ne ñuy xalaat yenn mbir yi di koy jéem a doxal di seet rek foo xamante ne mbir mën na faa soxee rek ñu jëm faay dugal suñu tànk donte mën nañ faa loroo te xam nañ ne lor amul fa danañ fa dugal suñu tànk ngir sante ko yàlla bon teg Mawlana Cheikh Ibrahima ñun amuñu lu dul sant ko moo tax lépp lu ñu xam ne taalibe yi yittewoo nañ ko rek danañ leen ko dimbalee xamoon nañ ne yittewoo nañu benn convoi boo xam ne dana wër def siyaara yëpp ba pare wëlbati ko dellu si waat Ndakaaru ma tuddee woon ko kullu ziyaara ba ci yàgg nag ma wëlbati ko tuddee ko màggal juddu baay ak Xaadimul Fayda alhamdulilah yàlla dimbale nañu fañ ko tàmbalee ba fi ñu toll alhamdulilah mooy jaar nañu Léona ci zawiya ba ziyaara maa laajo bilaay ak njabootam nga dem nañ ca néegam ba nga xamante ne fa la Mawlana Cheikh Ibrahima ma dëkkee gannaawam dem nañu ca zawiyam ba wëlbati ko dem Medina jullee foofu tisbaar gannaaw lu jiitu loolu ñu dem néegi baay siyaare ko diggante néegi baay ak xabru baay julli nañ fa tisbaar bu ñu paree nag siyaare Mawlana Cheikh Ibrahim daal defal ñu tawfeex ñu dem Taïba fanaan nañ fa di zikkar fanaan nañ fa di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan nañ fa ñaan fanaan nañ fa di fuglu sunu mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim ñu wëlbatiku ba ñu génn nag ñibbisi jaar fi nga xam ne mooy man baxul fayda fi nga xam ne fayda bi balle
ñu ñëw fi mooy bus mooy Koosi ñu wax ne Koosi ko Osun ay kaas la fii la ñu naane ñu ñëw rek ngir jokkale suñu bopp ak Mawlana Cheikh Ibrahim lu wax ne ko ilal azal la wa ilal abad moom fa mu dooree la ba fi mu yem te xamal ne ñun déparaat nañu ci beneen yoon ngir yokk suñu mbëggeel ci lii rek ci lañ kon yaakaar nañu lii kon nu nga waxee noonu fekkee da ngaa jug pour xidmal Mawlana Cheikh Ibrahim kon mun nañoo ne initiative bi du yem tey ndax ni nga ko fas yéenee kon newal xam nga am na ishaara yoo xam ne yàlla defal na ma ko sax dikk na waaye du lépp lañ mën a wax waaye xam nañ ne biis yi danañ déparé Tamba danañ déparé Kédougou danañ déparé Ziguinchor danañ déparé fépp ci Sénégal ay bus yoo xamante ne danañ leen hindi biir Taïba incha allah rabbi ñoom ñëpp ñu ñëw màggal si judd Mawlana Cheikh Ibrahim comme niñ ko defee nii ziyaara yi ñu defee ko nii ñun nañ ko defee ñëpp incha allah rabbi kon loolu mbébét la te xam nañ ci tegtal ci Mawlana Cheikh Ibrahim te incha allah rabbi danañ dox ba àgg ca incha allah barke Baay. macha allah sëñ ñu ngi lay gërëm baax si xidma bi nga xam ne moom nga yëkkati nga xam ne xidma boo xam ne bu yees na taalibe yu bëri pour dem li nga xam ne moom mooy Koosi wala li nga xam ne moom mooy Taïba dafa nekk loo xam ne lu leen tël te tey jam nañu bëri ñoo xam ne tey jii yàlla dafa def ne yow sa buntu si lañ jaaree ba mun a ñëw Taïba wala ñëw Koosi yow xaal boobu lan la lay dëbb ak sànq soo fi gisee si kër yeeg xaal yeeg yooyu lan lay yokk si damay xam ne démb mooy tey rek mun gisuma ci dara démb mooy tey ñun xamuñu mënuñu jëfuñu yi tamit waaw kenn ki la mooy Mawlana Cheikh Ibrahima moo ñuy tëbb wax ji moo ñuy tëbb jëf ji moo ñuy tëbb li nga xamante ne yëpp dinañ koy teg suñu kanam ngir doxalee ko suñu diggante jaam yàlla yi ndax am na loo xam ne xel matew ko am na loo xam ne doole matew ko am na loo xam ne mën-mën matew ko waaye Mawlana Cheikh Ibrahima moom moo lay tegtal jubal la wan la yoon jox la kàttan nga xàggale boo xàggale ñu tudd la ci te fekk ne duut yàlla moom la Cheikh Ibrahim la mbir mi duñ ci dara mosuñ cee doon dara te duñ ci doon dara ba mukk mbir mi Cheikh Ibrahim la wallaahi nañ gis lépp lu ngeen fi gis mu rafet Cheikh Ibrahim la bu ngeen ko gisee ne xam na manqué xam leen ne maa doon mënaatu waaye Cheikh Ibrahim mbiram mi lu mat la ok mbir maa ngi noonu salaamaaleykum bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen tatagal si barab bu sell bi di Koosi di Manbahoul Fayda nga xam ne ñoo fi nekk di tudd Baye Niass Thiam di xaadimu bayti bi uutu ko woon fi suñu waajur Alaaji Barham Thiam nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu nekk fi nag uutu fi képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne yàlla moo ñu jagleel rek ñu nekk ci barab bi waaye taalibe yëpp lañ fi uutu nekkal ko fi nekk fi nag di ko toppatoo di tëj ak tijji ut fi jaamu yàlla yëpp nga xam ne liggéeyal Baay rek moo ñu fi tax a nekk bàyyi suñu itte bàyyi suñu lépp ñëw nekk fii ngir xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim si barabam bii di Koosi di Manbahoul Fayda di si profito di wax rek ne ñu ngi si oo jaamu yàlla yëpp si liggéey boobu ndax liggéey la boo xam ne kenn ku nekk war nga see bay sa waar Koosi mooy Manbahoul Fayda di képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim rek wareef la si kër gi nga am fi loo fi def ndax barab la boo xamante ni manqué na lu bëri li manqué daal mënuñ wax ne lu nekk la waaye manqué na lu bëri ku gis barab bi ku seetaan scène bi di nga gis barab bi ak kër gi nu mu mel laaj na peinture laaj na lu nekk donc ñu ngi si oor jaamu yàlla yëpp fuñ mënta nekk di leen aussi xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim fii si Koosi nga xam ne mooy Manbahoul Fayda képp kuy enref ku nekk rek fii sa barab la moo tax dañuy wax ne taalibe Baay bu nekk loo gàtt gàtt ite bu dee benn yoon te dund sax war nga koy teewoo ñëw Koosi kon ñu ngi leen di ziyaara yéen waa chaîne bi di leen ñaanal yàlla yal na yàlla defal leen tawféex tey si ak najaar yal na yàlla yokk chaîne bi yëkkati ko si kaw te bu mu ko wàccee mukk si barkeb Koosi si barkeb barab bii nga ko samp mu nga xam ne mooy néeg Maam Alaaji Abdoulaye Al Kabir ginnaaw gi nekk néeg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen ndokkee lu baax si gàmmu Taïba gi nga xam ne si lañ bàyyeekoo jéekoo Taïba ñëw Koosi loolu du lu yomb loolu yàlla moo leen koy jagleel rek ngeen def ko kon képp ku yàlla indi Koosi jógee koo Taïba ñëw Koosi yiw bi am Taïba Koosi yëpp yal na yàlla xaasal leen si ba kenn ku nekk jot say bëgg-bëgg waaye yal na yàlla yokk suñu bëggeel Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu def ñooy taalibe dëgg-dëgg waaye feesal xol yi dell tim ak yàlla
waaye feesal poos yi ak wërsëgu yaatu te barke ànd ak wér te guddal suñu fan si barke Baay ñu leen di ziyaara baax incha allah.